garab gi képp koo xam ne am nga soxla ñëwalu garab gi sa soxla soo yàlla dana ko faj. defe naa ne boobu bu ngeen gisee ko ngeen nekk ngeen gañ la ñu ko nguur boobu ba léegi yaa ngi ci nguur ñu ngi laa ñaanal yàlla yokk ba nga doon président de la République du Sénégal. ñu ngi sukkandiku nag ci dara jooja di wax ne lépp lu ngeen soxla ci yàlla dana leen ko defal ci barke ñun ci yàlla moo salaam waaye barke loolu wax nga baax barke maa ngi dëkk bii rek ñu ngi di dalal doole lu war ñëwee tax ak réew maa di gën a doon xale waaye man leen jiital te doyloo ma lool te wax dëgg yàlla kon daa leen gërëm di leen sant di leen wax yóbbante bay alaaji Paate conseil municipal woon ci jamonoy bay Cheikh Gueye nii man ak moom ñoo fi nekkoon conseil municipal léegi la ma fekk sama kër nee na mënut a wax ci mbool waaye nee na mu ngi ci sama gannaaw fu ma aw foofa laa aw te man ci yéen laa aw te nag moom ni mu ko waxee noonu la ko dëkk bi waxee noonu la ko ñëpp waxee kon loolu baax nañu jot ñu leer ko bu baax a baax. monsieur le ministre ñun nag suñuy jàmbal lekk la mooy yoon ñi nga xam ne moom day ko ngëri ba jëm parti tàngaay yaakaar naa ne dégg nga ko dégg ko bëgg nañ ci di jàppale bëgg nekk ko goudron waxuñu daan naan goudron lañ bëgg bu loolu weesoo monsieur le ministre suñu dëkk bii de am na courant waaye gis nga mbedd yi ñu demee tous lamp yëpp lakk ba ci biir nawet la lamp yi lakk def na ko benn yoon ñu cotisé jënd ko ñu defaat ñu cotisé jënd ko bii nag ci biir nawet bi la coûté amul ñu cotisé pour mën koo jënd moo tax ba ñu ngi bedd ñu ngi lay ñaan balaa élection yi jot nga wutal ñu ay lamp moo tax ñu lamp mbedd yi dëkk bi leer comme na mu leeroon bu njëkk yàlla ñaaxal li nga bëgg yaakaar naa ne soo ko defee doo ko rëcc ñu ngi la ciy tàllal loxo bu baax a baax a baax. monsieur le ministre fi ñaari école arabe yi doy na waar lool benn toogu am xale yi ci suuf dañuy toog ñu ngi sàkku sa ndimbal am nooñu ko mën a jàppale saa suñu nag dañuy wax suñu bëgg-bëgg. monsieur le ministre ñu lay wax ne suñu jumaa ji amul laltu laltu yi ci nekk dañoo màggat ñu ngi la koy tawatal école français xamuñu ko hôpital xamuñu ko bëgg nañ dox ci sant ci dëkk bii dox ci sant bëgg nañ ko ci dëkk bii saa su jigéen di am doom mbël bu la jëm te juróom-ñaari kilomètre ci lañ ko bëgg kon ñu lay suñu jàppal ci hôpital waaye beneen bi mooy am na toolu ferme boo xam ne jigéen ñi ak xale yi ñu ngi ciy liggéey ngir xeex mbokk mi mais am na matériel boo xam ne manqué na fa bëgg nañ ko leen ci jàppale. bu loolu weesoo nag yéen itam yéen waa dëkk bi wax nañ suñuy bëgg-bëgg wax nañ li ñuy bëgg dimbalee waaye nañ dimbale suñu bopp nag ñu itam dimbale suñu bopp mooy lan wooteel ministre ñu bëgg mu nekk surtout ak ñu ànd monsieur le ministre moom ak suñu yaay ji du njàmbur ci ndukumaan ci ndukumaan lañ dëkk suñuy bopp lañ nañ jàppale suñuy bopp mooy jàppale suñuy mbokk nañ fexe ñu gagné seen liste bi nañ ko gagné maa ngi woo képp koo xam ne yaa ngi tàggay buy muy góor muy jigéen suñu bëggee mu dimbale ñu nañ ko defal li mu soxla mu mën ñee dimbale képp ku am ay solution def lu dara kafe naa fi yàq nga képp ku am ay solution def lu dara képp ku ne Macky Sall deful Kaffrine dara naa fi yàq nga soo xam ne dugg nga Kaffrine kay saa su nit duggee Kaffrine da nga gis jëmmi Abdoulaye Seydou Sow da nga gis jëmmi Macky Sall gis loo xam ne da ngay leeral lii Abdoulaye Seydou Sow ko def Kaffrine mu leeral lii Macky Sall moo ko def Kaffrine waaw bépp maire boo xam ne yaa ngi jël doo Kaffrine bépp maire boo xam ne yaa ngi jël doo Kaffrine bépp maire boo xam ne yaa ngi commune Kaffrine am ay xëy ndaw yoo xam ne yaa wax ne yaa ko recruté xam lay Seydou Sow moo la jox xëy ndaw yooyu nga seet yàlla neex nga jox leen ko. waaw maire bu nekk ci réseau Kaffrine Abdoulaye Seydou Sow moo la defal lool waaye Abdoulaye Seydou Sow nag tàggee yooyu ñu dëgg leen bokk ci loolu moom. bëri na xale yi dawal Jakarta Abdoulaye
Jakarta ak yeneen waaye day jël loolu wax day jël dugg Jakarta yi dafa gën a ci bopp may bépp maire boo xam ne jox nañ leen xaay ngeen koy leblante ci seen biir dafay ay intérêt Abdoulaye Seydou Sow moo ko financé xaay bopp mu financé leen ko bëgg wane ne moo ko financé te Abdoulaye Seydou Sow ko financé maanaam nit du xam na xam na ko def nit du xam na xam na ko def da leen jàppale Laye Sow ñu mën ngeen jàppale gis ngeen képp ku ngeen ko mën a jàppale képp ku ngeen ko mën a jàppale képp ku ngeen fi mën a jàppale képp ku ngeen mën a jàppale dëkku région Kaffrine jàppale wu leen ko su gagné ay mbokkam lay jël waa dëkkam lay jël jox leen ci place yi kon nag jël leen ki nga xam ne su gagné jox leen xëy da leen dimbale leen ci liñ xam ma ne am na lu daan xew Kaffrine kenn gisatu ko samedi ak dimanche boo xëyaan dem Kaffrine nga dem terminal nit ñi dañuy rang jigéen ñi dañuy rang ñuy yëkkati pari 2000 da leen ko jox dana am ñu rang ay ñaari yoon ñetti yoon ñi yëkkati da leen jox wala ñi ànd ak seen doom ñi da leen jox kenn gisatu ko Kaffrine am lay jënd si mi am lay jënd ko moo ko daan def kon nag tey kat bëri na tey bi ko waroon ku ko waroon yaakaar naa tey yaa ngi koy rëcc ne leen jàppale Abdoulaye Seydou Sow nit day bëgg boppam tey kat Kaffrine ñoo ko mën a defaral suñu bopp soo ko ñuy defaral Kaffrine keneen du ñuy defaral Kaffrine Abdoulaye Seydou Sow moo ñu mën a defaral Kaffrine Abdoulaye Seydou Sow dafa jël suñuy yaay jël suñuy yaay teg leen ci wetam pour jàppale ak njabootam waaye kon nañ ko jàppale waaye gouvernement bi fi ñëw bees dafa wax ne fekk ci kees gi dara man gëwuma loolu du dëkk parce que li ko waral ñaata milliards lay wax ne fay nañ ko ci bor ci ñoom ñaata milliards lay wax ne fay nañ ko ci bor tey itam infrastructure yi nga xam ne moom la fi Macky Sall ñu bàyyi ñaata millions lay dugal par bis bu ne ñaata millions la ñuy dugal wala ñaata milliards la ñuy dugal kon bu ñu ne fekkuñ ci dara dañuy wax xam naa ne bu toog naa ngeen doon wax ko carte baa ngi nii mooy neex ngay xam ni mooy porte fas bi Macky Sall nekk ci Macky Sall su ñuy ndaw sax xam nañ ko su ñuy ndaw sax xam nañ ko carte yii dañ ko ko su gis baax ñoom ñoom ngeen jàpp ci ñu xam ko carte yii mooy porte fas bi Macky Sall bi ñu ngi gërëm ñeen ñëpp di leen sant di ñaan yàlla ñu yàlla may ndam ak ki nga xam ne mooy monsieur le maire Sendou nous vous disons soyez les bienvenus dans le village de Badegui. Avant tout d'abord, permettez-moi mooy fan yi féliciter ñaar ñi toog ñu ngi déglu yoo xamante ni sont des incontournables dans la localité de Kaffrine. En commençant par monsieur Sirké, vraiment ñu ngi lay remercier même en tant que responsable parce que bu ngeen ko topp ci lu fi jot a jaar. Parce que bu ñu la waxee commune Kacoor actuellement 3 zones la dafa bi fi nekk dafa xamante ni dañu ko tuddee suñu ñaari terrain ñu sax ci Bangore ci Kacoor commune actuellement ñu ci 3 zones mais benn zone bi nga xamante ni moo fi nekk muy zone du Sendou jusqu'à présent 3 ans consécutifs ba léegi amatul benn clôture. Dañu xalaat bi nga xamante ni mooy monsieur le maire Abdoulaye Seydou Sow di lay remercier vraiment dafa nekk loo xamante ni c'est un incontournable comme ni ma ko waxee parce que je suis à l'université mais boo déggee Kaffrine la première chose qu'on vous demande ana l'incontournable à Thiès vraiment c'est une fierté de Kaffrine vraiment ñu def ñu ngi ci gërëm ñu ko ci sant bu baax a baax bu loolu weesoo comme ni ko ñu daa doon waxee sànq ni rek boo ci ci gannaaw yow la ñu yaakaar ñu yaakaar ñu ne ay nit xalal na leen suñu loxo jàppale leen ndaw yi ci wàllum suñu ndaw yi li nga xamante ni mooy dagee bi boo yaa ngi di espoir la ñuy def ñun ñëpp la seen carte d'identité ñun ñëpp ko tuddee laa ko suma ngi nii booy yëpp ay licence
lu ne yaa koy def ñëpp xam nañu si sport bi yaa ngi ko jox ba ci démb ak jaay dañ ko fulaké peinture dañ ko def nii xaalis moo di ko tax a jox jënd peinture mën naa ko peinture parce que sa amay ma yoo xamante dañ ko fulaké mu nekk le professionnel comme ni ko ñëpp di amee dañ lay dégg fii parce que ñoo ay autorité ñoo toog ñoo ay doyen ñoo toog ñu ñuy demandé ñu wax am na ay solution képp koo xamante da ngay gis koo xamante day dañoo ko fee ba jigéen joor mu ne waaw boy mu ne waaw yow yéen ak ay solution kooku boy li mu liggéey est-ce que yéen a koy gis pour xamoon kaf yi démb ak kaf yi tey xam ne il a bien travaillé pour ay nit yooyu wax ji ko tudd ba gën ngeen jàppale ci question sport bi nga xamante ni moom lañ ci nekk boo yaa ngi am nañ talent pourquoi pas booy ay kaf yi beeg yooyu yëpp ñu dégg boo yaa ngi nii booy yëpp mën a football ay booy yoo xamante ni def ba ci Dakar bu def seen i test ñu leen jàppale ci seen football bu loolu weesoo man mii je suis à l'université sama dëkk bi may wax ak yow jusqu'à présent amul école français neexoon na tey ma nekk ministre ñu ma sa papa fan la mën a dàkkee duy fala defee sama primaire rek jot fala defee sama collège office fala defee sama lycée secondaire fala defee sama université maintenant fii képp koo xam ne booy yëpp tubaab bi la ñuy jàngee ñoom ñëpp man falaa jaar falaa jàng ba am sama li nga xamante ni mooy sama CFE bëgg naa xale yi jëlee ko fii di dem balaa jógee école en fi ñuy jàng ci dëkk bi comme ni ko Ndanda ko waxee tamit suñu yoon bi gis ngeen ko ñu ne dafa nekk am élection bu am solo muy élection boo xam ne ñoom dañuy kaasa suñu kàddu fële sa assemblée kenn mënu ñoo jot suñu kàddu pour ñoom ñi nga xamante ne ñoo fi war a dem taxawuñu fa muy nag ay député muy nag ay député bu ñu demee problème bu fa am ci Kaffrine ñu ne lii ak lii moo nekk Kaffrine lii ak lii lañ bëgg ñu kaasal ñu suñu droit parce que yéen yéen a ñuy jot li nga xamante ne mooy suñu jafe-jafe merci beaucoup monsieur le maire. waaw wan ko jigéen ñi yëkkati ko nga wan leen ko. waaw.